gisate maximum wa ma sha Allah maximum mom ma sha Allah amuñu dafuñu ci little contane xeyna peut-être premier match bi dañ ci amone ben échec bo xamné mënuñu ko rattraper mais deuxième match bi ak troisième match bi boy xol troisième match bi mo gën deuxième match duma né baxul sax né troisième match bi ñëw na amna furu ndax luñu doon wax ñun ñëpp rek Sénégal amna équipe bo xamné warna mëna def dem fu sori est-ce que jappal nga tay Sénégal dina do non japp nañ ko ndax bañu gisé classement bi xamnañ dañ classement bi football dina am ndax bo indé Pape Gueye day football wax do la ngeen di Pape Patrice baye Idrissa Gane Gueye mu libre kon force football dina am ndax lu mu dédéré dañuy sétane football xamnañ ci di qualité joueur té amna lo xamné bo ñu ko indé rek ñun xamnañ né ñun suñu football dina améliorer bo gisé loolu lañ def à tout moment ñun xamnañ né dinañ duggal bi motax ba mu amé bañu égal même équateur mu égaliser xamna ñun buñu pousser nañ dugal contentement dal amna dal ci Aliou Cissé tay mom dañ koy wax félicitations Aliou Cissé xassuñ koy wax ak critique yi nga critique nekul question dañ ko bañ mais question de l'on pour mu xolat mais bamu xolé gis na kon critique yi ben côté baxna tax lu ko gaay doon wax yeb tay mom la indi kon gis na def na différence kon dañ koy wax nako ndam yaal nako jig rek mu doon ay ndam ndam ma nga lay contané jere jeufati dañuy jall ci fenen dañuy jall ci fenen dañuy jall ci fenen dañuy jall ci fenen ñow xol suñu mais tonto waaw gis da nga genn pour équipe bi wey dama genn pour équipe bi équipe bi tay mom vraiment dama contane quoi d'accord vraiment tay mom dama contane dem ba légui ma ngi concentré wu rek di xalat match bi duma ci genné quoi mais est-ce que jappul nga Sénégal dina qualifier non amone na confiance bi nak dem rek ma ngi koy wax nan xawma lan la mais sama yaram limi sentir victoire la quoi dem ma ngi wax lolu lolu nak yalla jappale na ma ci nan ñaan yalla rek and ak ñoom accompagner len rek ta xamni inshallah dina bax inshallah jere jof salam aleikum da ngeen def way amena ñu ngi fër suñu victoire de waaw nan nga koy dunné jamono ji neex rek ya kay yek nan ngay wax zoré actuellement ah bu len ko filmé deguma Jacob c'est ma vie ah moy c'est lepp dal jam ay go nice ya ngi yengal weñ bi de comme d'habitude c'est ça là d'accord lan nga wax équipe bi tay équipe bi no tay mo nga def lu nice quoi tu vois fu ñu gëna joxat parce que prochaine fois mo gëna sadik fo gaay gëna avancer affaire bi gëna moy lool gëna yëngal gëssam da yeah comme d'habitude wa sam ci c'est lokay entraîneur lokay doli entraîneur bi mu baña deg gaay yi wax parce que bu deg gaay yi wax day con tu vois je préfère mom lu muy def lif yef entraîneur pour mu deg quoi tu vois mais bu deg day deg lu gaay li ñu wax comme fi lay fa nan d'accord yeah wa sam baby jere jop ma ziar na la ya ko ro supporter yow hein kan nga ro supporter senegalais do ko ro supporter kuy sozo sadio mané kan moy sozo sadio mané sadio moy sozo wala gane gay gane gay sa ne sama nga lay ziar de lo ziar ba ya ngem jam alhamdullah nan nga gisse tay suñu gay na contane rek contane rek mom ba fu contane yam mom machallah waaw xol yi sedd nañ alhamdullah kon actuellement dal zero foot zero for mom jëm ci kaw ci kanam rek inshallah actuellement ak coupe mais jamono ji boral ñaax zori wala entraîneur ban message lay do alors pour ñu gëna am jom ñu def comme ni ñu waxe esprit d'équipe ñu denk dego sen biir manko jëli ndam li waaw ciolu ciola dal fokk ndam na ñew inshallah coupe bi lay ñew nu mu ñewé won ci am yalla ko na suko da ngay ni taxaw da ngay ni taxaw da ngay ni taxaw da ngay ni taxaw le
Pap gay lay doon ali am wax bam bari doole dañu wax ma